ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonnez gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou soo ko gën. kàddu yi ci turu mbooloo yëpp dañoo tënkoon 2 ans may def référence yi ñu ne ci mbooloo ak yi man ma rafet la doyal lay man tey ñi nekk dara mooy ñu rafet dañoo wax ne tey mooy première assemblée générale bi ñu def kon day mel ni kàddu yi li ci ëpp li ko war a joxe mooy ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi di saytu te di ko saytu ñu bokk xool liggéey bi biñ ko sosee ak léegi nan lay doxe ak lan la ci war a yokk ak lan la ci war a doyati loolu mooy li war a ëpp ci waxtaan bi ñu ngi nuyu ñu ne ci groupe yëpp xëy na man ñëw laa ciy dugg waaye maa ngi gis bu baax a baax a baax di sant nag tey daal jox itam borom xam ñoo koy joxe xam-xam yi ñu ngi jàng xam-xam yëpp Serigne Gawane mi ngi jeex ñu ko àndal ñëpp yaakaar moo ko ci li wax ak soxna ay seetu ndaw mi nga xam ne jigéen ñi moom itam yaakaar mi ngi liggéey bu am solo ci joxe ay tâches yu am solo ñaan suñu borom àggale leen seen yéene te yokk seen xam-xam te bàtteel seen liggéey Serigne bi dafa wax lu am solo xam nga nit bu ñu ko forcé bu du jaar sa woon comme jiw bu maanaam xelam tànnal ko boppam te yeneen ñëwoon ko mu tànn ñu bàyyi ko yëpp tànn loolu la ci jëm jëm ñun njabootu Serigne Gawane dama koy wax te intervention bu muy dëkk la def ci groupe bi wax naa dama lay wax ne ñun moom suñu jël ci yëf yi mooy nit yi ñun ci xel lay wax ñun dafa am yoo xam ne sëriñ bi mun njabootu borom Gawane ndax suñu kilifa ci loolu la ñu cër bi mu am ci lislaam cër bi mu am ci bokk ci mbokk cër bi mu am ci Serigne Touba ci xel mu dal mu leer nañ te tey ci la baax mosut a tàggoo bu xelam ci lenn wax nañ nag ni Serigne bi nga xamee ne Touba bi woon ci yaakaar yu bari dégg nañu ba mu ne ci waajtaay rek di laaj bokk yi nan la war a def da ku nekk dina indi xalaatam ba mu ñëwee moom daf ko rek di dugal buy ci Touba man loolu laa xalaat nga dem buy ci daal na ko man nag sama diggante yow bu tubaab yi ñëwee fii nga tànn ñu dem dóom amul lu mu yokk sama diggante yow ci gëm man suñu ñëwee dem tubaab yi dina dagg dafa mos mën naa leen téye sa yaram bi ñu rafet ba mu jeex amul lu mu yokk ci man mu ne ko seet lii nga wax moom la ñu sax sama diggante damay buy ci kon ñun amul sañ-sañu di dox ci yoon bii benn jéego bu dul dañu xool fi ñuy teg suñu tànk ànd ak suñu xel lépp luy tàggu ko xel doon suñu bopp bopp ci xëy bu suñu mbir daanu kat bu suñu mbir jàng xam fi ñuy teg suñuy tànk di ko teg fu leer loolu mooy suñu wàllu dañ jëm Serigne Touba day def loo rek lépp moo nekk Serigne Touba na leen fi la leen lu fi nekk rek luñ fa tuural la waaye wéru Serigne bi moom loolu suñu wax ne nit ki bind na lu toll ni 7 tonnes lu yàgg ñu ne sax tonne la ñu wax waaye tonne ñëw tonne 7 tonnes yow wax nga ko war a def am na ñuy wax ne ñu wax ñu nekk tax ñu naan 7 tonnes mooy ñu xamul te xëy na seen kàddu gën a sori ñu ne bi sëriñ bi jógee bi mu wujjee ba ñuy jëli bagage yi njaaree bi indi Tuuba ci juróom-ñaari kilomètre ba xam ñu wax ne foofu lañ jëm waaye li gën a def mooy 7 tonnes la tonne loolu sëriñ bi 7 tonnes la mën naa toll mu ne nit bu mu bind loolu la ko ñor lépp mu wax ko ci sooy nekk ay mbiram bàyyi ko mbind ma naan dégg naa ci sëñ Dior góor ga nee na sama maam nee na sama baay nee na xam kenn du ko ñemee wet nga di indi xiste yoo xam ne nii mënu am benn dalil loolu bu ca tënku da ngaa bëgg a sànq sa bopp bay xam ne moo dugal kon nun li nga xam ne mooy suñu cosaan te suñu sëriñ doon ko doxe ak sëriñ Touba daan ci cër boo xam nañ ne ñëpp bëgg nañ cër ndax nag bu ñu waxante dëgg ku jàng histoire yoon moom xam nga ne
Serigne Touba mu baree bari ci ñoom ñu woon ci kër gi defare na fa ay nit ba tey ku fa masaan am rek boo ci moom koy yomul jël ci sa jëli sa ndax ay doomu aadama rek nit day mel ni ji waaye yu baree bari jëf yu seen da ci xel donc def ko ci bàyyi dafa ko ci wilaaya ci nit yi kese la ko def kon nag moom ci loolu la ñu kon nag mbir yi bu ñu bëggee mu dox nañ ko doxal ci noonu lu ñëpp bokk nag ndigal du jot loolu xalaat xam nga moom sax bu ma nee dégg ma defee lu ñëpp bokk dañ cee bokk xalaat buñ ca bokkee xalaat bi ku nekk am sa xalaat ba noppi ñu seet xalaat ba gën a rafet xalaat yi ñu tàmm xalaat say doom lañ ko tax wax dëgg nekk na bu nekk na lu moom ni wax ko nag benn xale jóg porte si la ko ku def ko jëf yow sax sa wax na ba tey sama bay laaj ko xam bi waaye yu la war a sa xalaat bu leen sama xalaat bi ñëw ñu dee xam te doon fekk ci maanaam fu ñu doon jàng donc loolu mooy ëpp na ñëpp bokk nañ seen waxtaan buñ xeeb xel kenn bu xel yëpp taal na ba yëpp ci taabal bi njabootu Daaru Salaam njabootu sëñ Gawane di siyaare mbokk yi ñu fekk mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mooy vocal yi bëri toujours mooy vocal yi dafa bëri vocal yi nit ñi ko nga xam ne jamono dafa xam te dangay gis kenn nit koo xam ne bokkul ci lu mat juróomi pour ko pour nga lire vocal yi teewlu ko loolu mu bëri mën su ko defee jàngale itam jàngale ñun ñëpp ku jàng kuy jàngale ko da ngaa jàng wala doo jàng war ngaa xam ne loolu nit ki mun ko taawal ci mu xelam ci benn bis juróomi vocal dem fukki vocal di jàngale loolu mënees ko taawal ba noppi nga jàngale jox keneen lu mu juróomi di jàngale loolu ci benn bis loolu tey du yomb te ñu koy def ñëpp li ñu bëgg mooy laaj biir nit ñu xam kon nañ koy loolu itam nañ ci bokk waxtaana xool vocal bi nga ko wàññi kuy jàngale dañ ngaa bëri soo joxee benn vocal wala ñaar nga bàyyi ba ëllëg bu ko defee itam wala ñuy bàyyi juróomi ustaas jàngale la bis kenn jàngale boo léegi kenn jàngale wala ñaar jàngale wala ñeneen ñaar jàngale dana tax nit ki li muy jàng mu xam te loolu moo ëpp njëriñ diglu lu bare bari te doo ci taatal la loolu ñu bàyyi ko xel boobu beneen bi itam sëriñ si di waxtaankat bu soo waxee wax vocal bu mu soow nee na li nekk ci numéro ci góor bi mat na xuma ñaata wax na lu bare bari te kenn ku nekk li ñu laaj mooy ñaari téeméeri dërëm parce que liñ bëgg am pas-pas bi defar xaalis boo koy def léegi jamono ji xaalis yi dafa jeex daanaka donc il faut itam cotisation yi ñoom ñu doxee mu yees ndax li ñuy laaj yomb ñëpp ko am ñëpp ko